asalaamaaleykum wa rahmatulah ok fii moom du kado fii moom hadiya la bil maanaam al istiraax yi loolu xam naa xam ne maanaam ci signification ci terminologie xam ne buñ ne hadiya ci terminologie suufiyanke yi te loolu la mu fay firi du kado aada la mi ngi mel ne maye ak joxe hadiya danay wax ne aada li mu fekkoon mooy maye diine andi sarax suufiyanke yi nag moom daal di indi wala nga ne sëñ bi indi hadiya nga ne loolu suufiyanke yi ñoom ñoo indi hadiya nga xam ne léegi yow boo mayee du dara moom aada la boo léegi doo ci séntu benn yoon yëfar beeg kur yëfar ak jullit bi ñëpp ay maye boo sarxee dangaa di génn ci kéefar ga jullit bi mooy sarxe waaye nag boo joxee addiya mooy suufiyanke bi problématique lu woyof tooy la sëñ Samba Jaara Mbay mu tëdd ma xadasallahu asaara tontu woon na ko bu yàgg ndaa waxoon ne hadiya bil maanaam istilaax yi nag suufiyanke yi tuddee hadiya du kado de moo ko jagoo ne hadiya moo ko jagoo moom sa Seex Bàmba lay wax de mu ne ku def ni moom ku def liggéeyam bu tedd ba xidma bu màgg ba almardiya ku ko def di ko jagoo ku deful ni moom bu ko dogo bul ko dogo nekk na man kat sañ na ko lekk loolu nag am na gaa yu bari ñu ngi koy lekk fi ñu toll te ñoom duñ yëruñu calal Sëñ Tuubaa gi bokkuñu ci Cheikh Sëñ Tuubaa yi ba noppi di lekk addiya loolu dem si gàmba jaame ne woon bu ko dogoo daal di ne bàyyi ko bàyyi sëñ bi bu bis pencee bàyyi ko mu xatte aw layam jërul koy du problème de jërul coow ginnaaw sëñ bi jagoon na ko ku def ni moom di ko jagoo ku def ni moom bu ko dogoo waaye bàyyi ko mu xatte aw layam loo koy amul problème bis penc moom moo yàlla kon problématique boobu kon sëñ Samba Jaara Mbay tontu na ko addiya moo ko jagoo ku def ni moom di ko jagoo ku deful ni moom bu ko dogoo bàyyi ko mu atte aw layam yaakaar naa sëñ boobu xam naa dama yaakaar naa ci niveau intellectuel am jot naa ne war naa wees foofu mooy jaawale baat yooyu xanaa day mel ne docteur lu ci jëggulu rek dañ doon waxtaane ci fan yi nga xam ne loolu it day am ñoo xam ne seen capacité intellectuelle war naa weesu ñooy njuum yooyu kon mi kook ay école de pensée yoo xam ne kenn ku nekk da ngay wane def démonstration intellectuelle dara néew ci day tax xam-xam xel yi gën a naa ci gën a yëngu rek asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh